Albe France banko le kang albe jakalling alla bakasol alnya be la luolung alla bunkona almal albe kila Gambia banko ka nyame jakalo felanti abanda friend toch wala nata ka jakalo bang alla balwol kono alla bakasol keki Gambia banko kan tarfat ayno kon friend toch kabo moto kata bakaso sifa o sifa kata bunkona joraun eke beleki Gambia banko kan imandam bakas kew dambanna but friend toch yaitan ni fananko ebe Gambia banko kan ilafta moto la moto sifa o sifa ete a fotoro la fanyi moto sifa la friend toch ibanat le fo Gambia banko kan friend toch imanda o fananna bar bun kono joraul alla bulloran joraul alla ftela Gambia banko kan friend toch yofnal beso dalela anduila joraul brin toilet hol bundal kada joraul sifa o sifa abe kabo France banko la kan abe mo original wolti photocopy hana jaje ke sekiling ate kono friend toch ila bidiko long man kola Gambia banko kan abubur subi face 1 chocho nyat lemola imanda o fanantam bana bar yaitandi ko itata fonyonti wala Gambia banko kan ilafta katat blato dame yalon ko je tanko soto inin TNBC side resident ye blodu nyoblu dame yalon ko mo kunkile on setarno je andum fanang family be setarno je sutronin tanko kono friend toch wala nata pour kan na dunia balwol sonandi al friend toch contact nyinami la telephone number 002203152384 wala 00220921227 wala France Banco kan 00336594338200 French Touch wala nata pour ka balwo sonandi. Mes chers compatriotes, ma décision longuement et mûrement réfléchi est de ne pas être candidat à la prochaine élection du 25 février 2024. Hakilo, hakilo, hello, this is Hakilo TV again. Please subscribe to the channel if you are not yet subscribed and please do not forget to turn on the notification bell. Ngalbe tendu ngalbe jayi ngalbe bismillah kota ka Hakilo TV al subscribe channel dan al subscribe al notification bell click pour nim video nata wato wadi al sajeno nyameng bi mbediamula Senegal banko la kola president Macky Sall mi yalon ko atale Senegal banko nyaton ko atale kata motmi yalon ko ay hakili maya bake comme mo djuma tendi nyameng ko mola matmi yalon ko hakili maala ki cang kaje ko atale ko manyana sabula Senegal dingule kasara atale ko manyana sabula Senegal banko e kasara ABC News wala nyin kibaro jajang yamu fo wala nyin diko Senegalese president Macky Sall announced he will not seek a third term after deadly protests by opposition ya tandiko a Senegal president Macky Sall atalo modmi yalon ko a finti dare kalankel maro ke ko mole madmi yalon ko atolo la signa sabanya Senegal banko kan bring opposition le balamba itandi mo jama fada madinkol ko chokoro ga dia wolo fangol da kono his excellency Macky Sall hakirma akuma kan mi yalon ko awol di Senegal banko kan bi mbe bon dalé jane albe commentaire ya fanyama ma la hakirmi rodi nyin ko kono Senegal president Macky Sall atol mot mi yalon ko findi da kayi tan diko atol la kota ke carte fola Senegal banko kan nyin carte fola mi yalon ko kanaten 2024 ngani na sodale bi albe subscribe channel dana ma subscribe ala notification bell click pour ni video na wata wata sa jeno nyame. This is Hakilo TV. Vive la République et vive le Sénégal. Mbok yi ginaaw buma nuyo Sénégal yépp ñi ci bir réew mi ak ñi ci bitim réew kaddu yi ma yëkëti légui donté firi nañ ko ci kalama wolof dama bëggoon sanni tuuti kaddu ginaaw buma nuyoo wa réew mi yépp di fàttali ni suñu réew fan yi ñu génn gis nañu fii ay jafe-jafe yu tar loo xam ne Sénégal mosu ko xam ci ay yàqute ci yàqal nit ñi seeni alal bàyyiwuñu kër bàyyiwuñu l'hôpital bàyyiwuñu benn service ay doomu adama boom nañ leen muy xale yu ndaw ñoo xamante ni seen njaboot soxla nañ leen
luko andi politique ak japp ne bo meune andi ay xalé tek len ci mbedd ñu lim ay dé yu bari dana tax nguur gi fi nek nemerlu wala ñu yak ko su ko defé yene yi nga xamné ñi fi nek diko doxal ak ñañu bokal bitim rew te mu leer nañ na tay ji dafa am connexion bitim rew ak ñi ci bir rew mi ngir yak Sénégal lolu la né bëgg na wa rew mi ubbi bu baax seen bëtt bay ci xel lolu nak dama ci wo képp kuy responsable politique ak bor bo mënti fété képp kuy kilifa ci rew mi kilifa diiné kilifa aada képp kuy société civile képp kuy citoyen war nañu baye xel ci suñu rew ndax dafa am luñu xamé Sénégal moy rew mo xamné waso amu fi bok ndey bok baye donte nit ñi mën nañ baña bok jëm way wala xalaat lolu mo waral may woné tiss bu tar ci xalé yi fi faatu digënté 2021 ak 2023 bi ni lolu nak ma ng koy jalé wat sani mbokk diko jalé wat rew mi yépp di wax né lepp lu ci war état bi def nako ci walu ay l'enquête ngir justice muy tribunal saytu li nga xamné mo waral musiba yoyu ak ñinga xamné ñoko yëkëti ak ñañu ci andal ak ñako doxal seen bop ñom ñëpp dañu wuyu ci yoon ngir ñu mëna fank lu mel non ndax lu yaq rew li ci dess itam woné na ne rew mi dañ ko wara waxtané dañu wara di diso ci lepp lo xamné dañu ko bok lolo waralon diso bima yëkëti fani ñu genn ñu tudé ko dialogue national yalla def ñepp ñi ci bëggon duggu té ñepp solo ci rew mi yalla def na waxtaan nañu be jubo am ay conclusion manam yu ama am solo ci walu kom ci walu social ci walu culture ci walu politique ba nga xamanteni lolu dana gëna dëgeural suñu démocratie ponk yoyu nak ñu teunk dina ko doxal a partir de semaine bi ndax dinañ yobbu assemblée nationale loi yi ñu wara soppi ngir li ku jégi ñaanon ci walu parrainage élection ak yeneen ni changement ci code électoral ak yeneen ni loi ñu mën ko def ci diir bu gatt lolu yépp parce que diso moko waral parce que luy jëmele Sénégal kanam li ci dess itam waxna ni rew mi fi mu toll ak alal ji fi feñ dana gëna tax nit ñi bëgg ñew Sénégal wala am luñ fi def ci fann bu nekk nak ba ci diiné ji loolu dafa jara bayyi xel mo waral mané man sama taxawayu demb ak sama taxawayu tay ben lay doon muy taxaw ngir ar rew mi ci walu indépendance am ci walu ay frontière am ci walu ay institution am yi nga xamné démocratie moko fi tek té loolu duñu sétane mok ñuko yax ak lu mën ti jar donc loolu nak yeek yalla ngi may bakkan fi yeek mandat biñ ñu jox ñu ngoy doxal na len leer ne dina ci taxaw taxaway yu wër and ci ak ñepp ñi nga xamné ñom la ci wara andal dina loolu mbokk yi néna mbirum élection yi di ñew ciowli bari na ciowli bari na d'abord may rafetlu ñi nga xamné dañu and ak man ak bëgg ma toga ci bop rew mi woné ko ci anam yu bare bare ci région yu bari ci rew mi yépp ci diaspora bi woné ko ci coalition bi muy coalition benno bokk yaakar ma santat leen gërëm leen woné ko ci parti bi ma taxawul muy alliance pour la république bari na ñoo xamné sax ay kilifa diiné lañu ay citoyen tout simplement japp nañu né fi rew mi toll président war na mëna taxawat surtout que am na ci yoon yoon may na ko ko muy constitution bi tax lu leer la 2016 biñ ko defé 2016 bañ ko defé conseil constitutionnel ci bopam mo joxe won ndigal ngir ñu dindi disposition transitoire bima ci defoon ngir ñu mënon compter mandat bu ñëk bi lolu nak donte amna droit bi donte itam ñu bare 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 sen sago mo do tay ma taxawat dama japp ne man sama
waréf ci Sénégal défar ko la du lu ko yak du mo mosa bok mok celui delo Sénégal dina sama waréf moy gis li ma tambali fekk ko fi yobuko fu upp fi mako fekk lolou ñu tek ci leneen lolou moy limay neex lolou moy li nga xamne moma taxa jog kon rew mi suñu coalition war nañu am buñu ande nek ben a tek équipe yo xamne dina len jappale tam ni ma len wara jappale ci waxtan ak wa rew mi ngeen ñu moytu li nga xamne dana tax Sénégal saran ëlëk duggu ci goute go xamne du gën ci njabot gi du gën ci askan kon sant na ñoñu gëreem na len waye neena nak élection yi di ñew bind na ko ci livre bi ñu tuddé le Sénégal au cœur Sénégal sama bir xol bo ñu ko gissé di ngeen wax xamni néwon na mandat 2019 bi moy nek sama deuxième et dernier mandat ça ne veut pas dire que awma ci droit mais lolu sama décision bop la té lolu la jël tay mom lay bamtu wat donte nak gis ngeen ay groupement ay nit war nañu Sénégal dem bitim rew yak deru Sénégal yak deru président de la république dafa bëgg def ñetteli mandat dafa bëgg def li dafa bëgg def la lolu kon war na mëna dak ndax président ci bopam japp na né limu bind 2018 deugëralat ko tay lolu taxul manam ciow yoyu taxul waye ñaawluna li nga xamantene bëgg sa bëgg bëgg tax na nga dem di jaay sa rew ak di yak deru sa rew ah nit ki boy wut tam dang ci bolé ngor parce que lolu dafa am solo li ci dess moy ñu continuer suñu taxaway ci rew mi continuer waxtaan ak ndaw ñi parce que avenir du Sénégal ci ndaw ñi la nek suñu bëggé sen jang baax suñu bëggé ñu am liggéey am jappalé waru ñu tal école yi waru ñu tal université yi waru ñu yaq li ñu fi liggéey suñu fi défé ay train def fi ay BRT lo xamné Afrique yépp ci bëgg lolu askan bi motax ñu def ko du pour président Macky Sall wala keneen wala gouvernement kon war nañu sam lolu ñu leen defar parce que alalu réew mi moko tabax té dañ ko lepp kon lolu dañ ko wara sam suñu bëggé ëlëgu gëna yi nek ëlëg bu gën ci lolu lay wo mbokk Sénégal yépp di leen sante di leen gëreum di leen wax nak baña nek candidat téréwul a ma taxaw nak taxawayu président de la République bo xamné lepp lu mu laaj ci walu a responsabilité dana ko doxal ba mu mot seuk fi be beus bi terme bi di jeex moy bu ci yalla andé ñaari fan ci wéru avril 2024 dana fekk ñu def élection yalla nek élection bu sedd guuy bu leer nañ niko Sénégal di défé su ko défé Sénégal continue doxam ci jamm ak salam ma ngi ballu ñepp ak di sante ñepp di gëreem ñepp wa salam Nkanatale, wintale, bye bye, bye bye, au revoir. Nkanatale, wintale, bye bye, bye bye, au revoir. Mama kumbata, wina wali, ay wali yo, mama kumbata, wina wali. Adiamona uro kanasia, mbadi mwala mbafalaleko, mfano jalina ya aka Mr. Romantic, Gambian Cultural Week, abakala lunjumale, no, July 14, 15 avec la banque du Maroc en France en Congo en Paris comme so awuro kalasia mba fala mobe ko kambe tumul pe ko mobe banta la banque kan ni do kana foy koma you know July 14 Paris kono e ko afu man dia ba nyala par sadio la lay moti ni modum parti Paris kono you know nalon ko jato be tela je yo be ser la jele you know ndafa ko si lo kan nemina kan ne so awuro wasia sa de moluo Se vole yankina kuna fale ko mobe danku